nit mën na ne man de mënuma kenn dara waaye kenn mënalul kenn dara moom duñ jàmbur ndax xamuloo sa bopp te yàlla li mu def bari na loolu ndax loolu mooy li yàlla def lépp xam naa ko jaam bu ne la mu diggaaleeg moom ak la mu ko may xam naa ko te loolu nag dara gën a koy bokkaale loolu dara gën a koo garaaw yàlla moom la ko soob lay def bu ko neexoon doomu aadama yëpp mu fab leen may kenn nit te du ko wàññi dara ndax mbindeef yi jëriñuñ ko dara lu ko ci soob nag lay def kon gannaaw bu fekkee ne mbindeef yëpp dañu ne benn mbindeef tax ñu bind leen mu di Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga seetlu rek adduna bi ñu nit ñi ëppalante ci lu ne ëppalante ci wërsëg nga gis koo xam ne day sonn du noppal mukk te du am lu mu reere nga gis koo xam ne mën na dundal fukki moroomam ci fukki at nga gis ku njool ba njool gi naqari ko nga gis ku gàtt ba gàttaay bi naqari nga gis ku baax ba gis ku bon te alquran ne wala laaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan gën a léegi àllaaxira la rawe kon nga xam ne gën a léegi ndegam gën a léegi ne fii ci adduna mu di ko gis rek ni mu doy waar te àllaaxira la darajee gën a ëppante lu ne xaj na fa lu nekk xaj na fa boo seetee qutul qulub li abi talib bin makki dana le inna lillahi ibadan law sa'alahu an la yaqima saa'atan lam yaqimha suñu borom am na jaam yoo xam ne bu ñu nekkoon bu saa taxaw kon yowmal xiyaam fomm te lu wàññi si nguuru yàlla gi dara moo gën a néew pepp si nguur ram moom ku ko weddi jànguloo alxuraan wala dégguloo ko ku ko weddi jànguloo xadis wala dégguloo ko ram moom lu leer la bis bu la ñu gis ko ci li ñu ko tegtale moom dafa bari kenn mënu koo lim waaye nag amul ñi koy weddi ñëpp kenn ku mën a saxal fenn ne kenn mën a lul sa morom dara amul bu ñu gisee yenn te aay yi nga xam ne dafa naan yawma tarawnahaa tadhalu kullu murdi'atin ammaa arda'at wa tada'u kullu zaati hamlin hamlahaa wa taraa an-naasa sukaaraa wa maa hum bisukaaraa walaakinna 'adhaaba Allaahi shadiid loolu ña koy fekkee mooy ëf bu njëkk ba balay nit ñee dee ba sedd ba jeex mooy jamono yi nga xamee ne asamaan saa ngi xottiku biddiw yi tasaaroo jant bi lëndëm géej yi di tàkk doomu aadama yi di raj loo njaa àll yi tiit ndax xumbaayu clairon boobu ba ñëw di làqu si ci nit ñi